وأحياك عيسى بعض موتى لقومه وبالمس نال الأسقمون كذا الشفا لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا da bay ñu lay neuy dila ziar ginaaw biñ la jale liñ bok tay nga ñew tewé ci li nga xamné ni moy bes bu tiss bi waye nek besu banex comme niñ koy xawé rek buñ tekko ci had ki nga xamné moy bayti baay waxon rek manam lu neexalu nakhri moy am ci mom bu fekke dafa jugé ci yalla ana yeen kaddu nga yëkëti jëmele ko ci talibé alhamdulillah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñu ngi nuyu mbokk talibé bi daye yépp di nuyu julul yépp ndax mirena barab la bo xamantene julit yepp fi daye te tay wax deug fa yalla dama ne nakar lañ ko ñuko bari nakar lañ ko jappé waye dama ne li banex la ndax lepp luy fatali jambi yalla lepp lu koy jubal lepp lu koy fatali mbax rek lolu tawfiq ci jambi te deug deug ñun amul kaddu xana rek di jale serigne bi di jale doomi baye ak talibé baye ak julit ñepp ndax lepp luy fa wax rek serigne bi wax na ko dalal na talibé yi fatali na len lan moy dé ak njëriñu dundu da lol rek mom moy wax deug yalla fa zakir fa ina zakara tan fa momine fatli de bokku na ci fatli yalla yu gëna mag ak ye jambi kon lolou hala ko li hal mo nekkon yu téré ñu ñëw fi ziyara serigne bi waye tam ngir dundé ko da dama ragal ne li ñu gis fi tay dina medina buñ sori ci wax ji ndax ay talibé lañ té barab bi du barab waxtané xam xam waaw barab bi barab du ay talibé lañ ñu fi ñëw rek dañuy sant nek talibé ñu ngi sante jëm ñu gërëm ñëpp di jaale mbolé talib wolam talib bañé ci dina lokal bu baax yo tam ci liggéey bu am solo bu ngi def di len féliciter di len balax di wax jëre jëf wa ahyaka isa ba'd mawta li qawmihi wa bil masnal al asqamun kadha ash-shifa لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا